juddub rasulullahi mooy fukki fan ak ñaar bi duunillaahi tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yëpp dootul suulu tasi moo bismillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi al-aziz al-karim wasalaatu wasalaamu ala safihi al-asim sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam ala alihi wa ashaabihi sawi taslim ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi ne mu gën a bare noo ngi siyaare di ñaanal sëriñ Tuubaa sëriñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi di ko defal itam borom Daarul Muxti sëriñ Basiiru sunu borom yàggal ko fi tamay ko wér di nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi topp jataay bi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp daara ji di Maxaama di ko jaarale ci buntu borom daara ji wala ki nga xam ne ci ëttam la daara ji nekk di sëriñ Aydara di ñaan sunu borom dolli koo taxawu ci liggéey bi di wax ne rek xëy na yéene la ndax daara ji buñ ci yëkkatee kàddu lu ñu bëgg lay doon ndax borom wala sax ki nga xam ne ci la nekk ci ëttam bokk ku ne da nga koy rel bor ngir ak mbaaxam ak taxawaayam ci lislaam bokk ci kerkeraan yi nga xam ni ci la jaam ñi di jaare di ma nekk seen borom xam naa ñuy waxtaane xasida ak muxaddimaatul amdaax muy lu jafe nag ak barab biñ koy defee waaye dañuy jéem a jukki rek ci xasida gi benn xasida ñaareel ba fu ko sëriñ bi waye ñetteel ba yenn yu nekk ci biir bañ koy daaneelee mooy njariñi xasida yi xasida nag ñaare sëriñ bi lañ koy jagleel xasida bu njëkk lépp lu waaye way mu mat juróom-ñaari bayit dañ naan xasida la ñenn ñi ne fukk ak nàngam waaye am na sax ñu ne benn bayit xasida la waaye bu dee benn lu mel noonu dañ koy tuddee yatim xasida nag jubluwaay rek lay firi ab jubluwaay sëriñ bi nag ñaare dana wax xasida dana jëfandikoo xatt dana jëfandikoo uruf dana jëfandikoo midaad dana jëfandikoo xalam lépp lu mu ci jublu mooy ay xasidaam muy lu diis ci sëriñ bi itam ndax day wax ni daa mel ni yaramam la dog di ñu ko jox moom la koy tuddee kon xasida ak muxaddimaatul amdaax sëriñ bi da ko way ko ci baxaru tawil baxaru tawil nag buñ ko waxee mooy baxaru boo xam ne day tëggoo fuxoolun mafaaxilun fuxoolun mafaaxilun fuxoolun mafaaxilun fuxoolun mafaaxilun daaj boobu la ko tëggee muy daaj bu ñu miin ci xasida yoo xam ne xasida yi tagg la xasida gi itam li mu làmbool ci biir mooy tagg yonent bi ci wane ay meloom muy benn ñaareel ba itam xasida ak sant la ndax baatub sukuru sëriñ bi indi na ko ci xasida yi lu man ñaar fukki yoon ak benn ko xam ñaar fukk ak benn itam da nga xam lim bi mu doon xasida ak julli la itam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax lu mu gàtt-gàtt julli na ci yonent bi fukki yoon ak ñeent waaye sëlmal na ci moom itam fukki yoon ak juróom-ñett diggante wahaabu ak xayu nga xam ni ci la jëm ci moom taarix la itam ndax indi na ci taarix ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xasida gi nag ni mu ko tëggee mooy par ay buntu la mu mat fukki buntu ak juróom benn buntu bu ne itam fukki bayit ak ñaar la ko tëggee loolu boo ko boolee bayit yi day mat téeméeri bayit ak juróom-ñeent fukk ak ñaar fukki bayit ak ñaar yi itam bayit wu ci ne araf wi mu daanoo mooy ci araf wa innaka la ala xuliqin asim ci la sëriñ bi tëggee xasida gi araf bi bu ko tàmbalee itam mu daanoo ca waaye ci biir bayit wi araf woo xam ni mooy arafu xasida gi dana ko ci tudd lu mat ñeent yenn yi juróom benn gën jaa néew ñaar nga xam ni boo seetoon beneen bu bokkut ak araf woo doo ko ca gis loolu itam ci xareñ ak ràbbuk sëriñ bi ci la bokk kon xasida gi xasida ak sikkër la muy tudd yàlla ndax tudd na ci turu yàlla yi lim bu baree bari bokk na ci lafsul jalaala muy ismu saat tudd na ko ci façon yu bari indi na ko ci indi na qaxaar indi na waasix indi na baax yi lu mat juróom-benn yoon nga xam ni baax yi moom gannaaw lafsul jalaal moo ci ëpp badix qaadir haadi kaafi ak jawaat karim salaam shakur mugni karim naafihu aliyil muyi yooyu la indi ci turu yonent bi
xasida ak tàgg la waaye dafa wuteeg yañ daan miin boo jëloon lu mel ni jës bu day wane jëmmi yonent bi nii la mel nii la mel tey na xasida gi moom jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci doon wax kon tënkoon na ko ni nawaytu dawaama dikri wa shukri xaadiman li xayril wara nixmal asinul muzayyanu kon yéene moo doonoon sant ak zikr def jëme ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd yàlla ak sant jëme ko ci boroomam waaye liggéeyalee ko nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam xasida gi nag day xasida goo xam ne ñetti pàcc ci lay dox ba ci njëkk mooy sëriñ bi da ko way ci jéeri ji laataa muy dem ci tukki bi ci la ko njëkk a way gannaaw ba mu demee ci géej gi mu way ko gannaaw ba mu ñibbisee mu yeesalaat ko kon ñetti daraja yi xasida di am yépp boole na ko moom xasida gi muy njëkk tukki bi ak bi mu ñibbisee muy gannaaw xaama sahina bi karamin lii wane ni itam ci géej gi la ko waye boo demee ci sëñ Musaa Ka daa wax ni ñu daal di delloo Bàmba fii leber wali mu ni meles ndeke way na ba fali mu dellu way muxaddimaatul amdaax ak jës bu waaye majsuub yi ne leen nga xam ne kon foofa la yeesalaatee jës boog muxaddimaat waaye bokk na ci nettali yu siiw yi nga xam ne xëy na wax nañ ko barki démb mooy sëriñ bi gàmm moo taxoon mu woy xasida gi wax nañ ni gàmm ko njëkk a fekk ci tukki bi nga xam ni dafa génn saatu si mu doon defaree ay xalimaam defar lam soxla ci xalima génn ca marché ba jaay saatu sax ci la jëndee këyit ak ay bindukaay yam doon bindee xasida gi boo seetloo xasida gi ci biir bi mu ko tàmbalee way njëlbeen gi day mel ni da doon wax ak ku fi nekkut mujj gi mu mel ni ki mu waxal daa toogandoo ak moom loolu boo gisee xasida gi bari na bay di koy seere li mu tegtale mooy wax nañ ni bi mu tàmbalee way xasida gi ba wax nañ ni ba àgg ci arafu kaaf ga nga xam ni kon wa innaka nga xam ni waaw geeg alif geeg ñaari nuuni jàll na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo dikkal ca loolu wax na ko ci xasida gi suhuuru rasulillahi lii xaada lil muna wa xad kaana anni kulla suin yusassisu feeñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma defal lépp luy xéewal yonent bi ba mu ñëwee ñu ni sëriñ bi daa tàmbali lu mu bind jox ko mu jox jibril mu jox sunu borom waaye ba mu àggee ci yu bashirukal baaxi bi xatti yu karamatan ci la yonent bi mel ni bu doon wax daanu manis na ko waxe foofa ndax yonent bi dafa am insaniyatu bu ñu fàtte ni Kaabu ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma ba yonent bi ne ku ko jàpp na ko rey ba mu nëbbutoo bay tuub si ba mu bindee xasida ga day way yonent bi ba ca biir ñu ni inna rasula la sayfun yustadaau bihi wala yustanaaru bihi yonent bi dafa simmi mbubbam jox kon yonent bi ci teewaayam da xaal da ko doon dugg kon sëriñ bi itam noonu la yonent bi def ak moom ñu ni da koo dikk dex goo xam ni yonent bi ba mu rañaanee ca la naanoon wax nañ ni dexu maxarifa la ak yaqiin waaye nag ci tasawuf buñ dee wax dex ak naan waxin la boo nekkut nitu tasawuf mën nga ko bañ a xam kon loolu waa tasawuf ñoo koy xam dex googa nee nañ mooy gi sëriñ bi doon junju su ma jumul ci Majmahun Nurayni ni ci ñeenti dex la yoo xam ni dex gu ne ma ngay ballee ca miimuk bismillahi rahmaani rahim yi ci ñeenti ci miimam yooye ñetti miimi bismillahi rahmaani rahim yi kon ca la dex ya di balle kon la ko sëriñ bi la ko digoon waaye nag joxu ko ca teew wax nañ ni sëriñ bi ba mu demee gànnaar ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe nag sëriñ bi nettali nañ ci nettali yu yéeme xëy na loolu moom duñ ci àgg waaye daal ba mu demee dex yëpp la naan li muy tegtale du càggeen ni naanuk dex ci saayir waaye mbóot ya fa nekkoon yi yonent bi yëpp la dajale mu ne fi moom loolu lay tegtale naanuk dex moo tax ku suka tasxiini bi haza busaaratin ca sa kaase nga may nàndale ma nekk boroom mbégte wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka yaa ma jox faydu boo xam ni gàccaal na géej gàccaal na ay gaal yemut ci loolu waaye wax nañ ni ba mu àggee foofa itam la sunu borom may xasida gi ñu di ko jàng jamono bu ne suba ngoon ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam malaaka yoo xam ni loolaay seen mécc jàng xasida gi ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemut ci loolu waaye yonent bi da koo may léegi sëriñ bi dëkkaaleeg moom ca
foofa ca Madina ndax daf ko waxoon ni ko yu jaawiruhu kulli xadiman lahu bihi sirtu saa xurbin waxat kuntu saana i sama lépp léegi day dëkkaaleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam cakat bu njëkk dama mel ni woon ku ko sori te léegi moom bokk naa ci ñi ko jege te loolu yaakaar naa wax na ko ci lu gën a yaatu mooy yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi yonent bi dama mujjal léegi ma mel ni waa këram njabootam gim dëkkal mel ni saabaam ya ca jox na ma mbóot moo xam ne ku dul yàlla mbóot mooma fàddu na ci yow kon loolu bokk na ci lim siiwee ci xasida gi ni ko sëriñ bi liggéeyee nga xam ne koo jàkkaarloo woon di ko wax dina ci biir xasida gi bu doon nitu kese lu mu mën a yor dana la ko jox yonent bi itam noonu la def lam yoroon ci mbóot mu jox ko sëriñ bi alayhi salaatu wasalaam alayhi ridwanullahi taala kon loolu benn la ci ñaareel ba itam sëriñ bi mu ñibbisee xasida yi daa bokkoon ci yañ defoon ca gaal ya mu desoon Daaru Manaan waaye dafa yónnee woon ni nañ ko indil gànnaar waaye buñ koy indi bu mu laal suuf maanaam xisa bu siiw boobu ñuy dégg bagage yi nga xam ni sëñ bi dañ woon bu mu laal suuf nga xam ne dañ koy yanu buñ sonnee toog noppalu ci teg ko ci kaw garab ba mu àgg ca sëriñ ba xasida gi ci la bokk ba mu àggee itam xasida gi sëriñ bi daa bokkoon ci yoo xam ne da koo nëbbu ni du génn waaye sëriñ Amsatu Jaxate lañ wax ni moom la ko doon bindloo ñenn ñi nee nañ du moom waaye li gën a siiw sëñ Amsatu lañ wax sëñ Moussa Alima am nañu wax moom sëñ Moussa Alima waaye ba mu koy bindal xasida yi di ko sotti gu war a génn day wax ne sëñ bi da koy jox mu sotti ko bu ko sottee sëriñ bi day génne biñ sotti waaye la sëriñ bi bindoon moom sëriñ bi da koy xooj naan ko nee nañ yenn saa yi sax dana ko ci may moom mi ko doon bind ba mu àggee ci muxaddimaat sëriñ bi dañu woon bii du génn waaye bëggu sëriñ bi mu ko doon bindloo wax nañ ni moo ñaanoon sëriñ bi ci mu génne ko ndax bëgg gi mu bëgg ci xasida gi li mu ci gis sëriñ bi itam da koo tegaloon sart nee nañ waxtu tusbaar day jege sëriñ bi ni ko ngir nga man xasida gi génn da nga koy mokkal balaa tusbaara yàlla defal ko ci tawfeex mu mokkal ko ñëw tari ko ci sëriñ bi door a génn xasida gi loolu moo waral xasida gi génn waaye xasida gi nekkutoon xasida goo xam ni guy génn la loolu lenn la ci ba ca topp mooy sëriñ bi da koy yeesalaat ndax gànnaar mooy at yu mujj ya mooy ama sahid naa bi karam nga xam fa la jotee woon wirdu Maxuus ca gànnaar gannaaw bi mu ñëwee ci yéen loolu beneen étape la ndax sëriñ bi mu jógee ci géej gi daara ja jëm yoroon ba mu jógee gànnaar nag am wirdu boppam daa fekk mu gën a yokk te mooy at yi tàmbali ama sahid naa bi karamin ba mu fi jógee ba mu ñëwee ci yéen itam sëriñ bi da koy yeesalaat bindaat xasida gi ci ama ak sasin googu yaakaar naa am na ci turu yàlla yoo xam ni tënk na ko ci biir tarjumaani téere bi wane ni at moomu ci la koy yeesalaat wax na ko ci biir itam ci ñaan yi mu doon def ci biir wax na ci ni ama ak sasin ci la maanaam la ko jiitu wala ci ama ak sasin daal la koy yeesalaat ama ak sasin jëmmi ak sasin sax indi na ko ci biir xasida gi kon loolu lenn la ci taarixu xasida gi nga xam ni fi mu jaar ba ak si xuruji bi rabbi maaka min xabli ak sasin loolu mooy fi xasida gi jaar ba sëriñ bi tëgg ko lan moo nekk ci biir xasida gi itam wax nañ ci secret yu mel noona waaye indi na ci lenn ci taarixu yonent bi la anta allasi uxtiita xidman nubuwatan wa aadama bayna al maai wa tiini yéen jëli yow yonent bi yow la yàlla joxoon nubuwa njëkk aadama ca booba fekk na aadama nekk ci diggante ban ak ndox ca aadama mooy maami yonent bi loolu yaakaar naa suñu waxtaanu keroog yooyu waxoon nañ ko fi muy xaqiqatul muhammadiya muy leer ga nga xam ni ci la yàlla amalee lu man di doon waxoon nañ ko ci gannaaw ni yonent bi moo ni woon ana minallaahi wal muminuuna minni man maa bawoo ci yàlla waaye ku dul man rek ci yàlla ci man nga jóge kon loolu la sëriñ bi doon leeral foofu muy lu yaatoo yaatu waxoon na ko lakkal mujisaatul xaariqaatu lati biha atat qablu min xayril mira jumlatu rusli laka sarxu qad saarat bisaaqin bi dahwatin kaman saqa badrun saaxidun tamma bil fadli waxoon na ko ni ko yow la yàlla mayoon mujisaat yi nga xam ni amut benn werante waxoon ni ko yow la yàlla mayoon ndànjamtaanu garab guy dox maanaam yonent bi
woo na garab gi dox ak mel ni kuy jégoo ki tànk ñëw ba agsi ci yonent bi